tak der yi booy booy bëgg gis nit ku réew ak nit ku xamadi ak nit ku mënta joxe cër ak nit koo xam dañ koy màggal te du màggal kenn nit koo xam dañ koy wormaal te du wormaal kenn nit koo xam dañ koy moy te du moytu kenn ngir sa salaire buñ koy fay par weer boo bëggee gis ku mel noonu gisal ab police mbaa nga gis ab gendarmerie parce que liñ gis te di ko xool mooy gis nañ ne ñi ci ëpp ci ñoom am na ñi ci ëpp ci ñoom du ñëpp nag ndax am na ci ñu ma ci xam ñi ci ëpp ci ñoom saa buñ jàkkaarloog nit nuñ koy toroxale rek moo nekk seen xel te lii may wax kat ñëpp a ko xam saa buñ jàkkaarloog yow même amal dëgg ñàkkal dëgg buñ jàkkaarloog yow maanaam ci seen kanam yi rek ci lañ lay tàmbalee di la terroriser yow di la boo leen gisee ni ñu lay def dong kanam yaag ni ñuy waxee yow képp ñi nga xam ne kii ab terroriste la koo ci dugg ci bureau boo fay jógee sëñ bi da ngay say tànk day laxasoo jànni te yoo xam ne yi kenn xamul lan la